أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci réew mi wala bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen waxate asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal mboole mbokk yi ne topp ak fu mën a ne tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo ci wàllu kattan mbokk yi di day secret la boo xam ne képp koo xam ne saxal nga di ko def boo doon am téeméeri at di nga am kattan gu wér wala ñu gën a sori ci secret bi rek ñu lay wax yow mi soog a ñëw te ñu topp boo abonné gun nga abonné yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu saxaar foo mën di nekk mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp yi tamit mën nañ ñu contacter groupe yi nag am na ay sart yu ñu ciy bokke kon mbokk yi secret bi leen indil tey secret la bu gàtt waaye di secret bu doy waar lool ci wàllu kattan képp koo xam ne saxal nga ko lii ñuy wax néew kattan da nga koy dégg rek waaye doo ko mës a def incha allah nan la ñuy defee secret bi da ngay def waxtu woo jullee ba pare julli farata gu mu mën di doon boo ko jullee ba pare fi nga toog ci sa kanam ngay bind baatu karatayni boo noppee nga jël sa loxo teg ko ci kaw karatayni gi daal di wax waxaaloor kaboo fiiha bismillahi mujriha loolu la waaye nag mujj ngay wax waxaaloor kaboo bi fiiha bismillahi mujj boo noppee nga wax wamtaasul yawma ayyuhal mujj daal di tegg sa loxo tifli raay ko ci sa ndigg mbokk yi lii day nuru na lu gàtt lool waaye secret bu doy waar la képp koo xam ne saxal nga ko lii ñuy wax néew kàttan dañ koy dégg rek waaye doo ko mos a def incha allahu rabbi kon xam naa lii leen amoon yéene lii lañ amoon yéene tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen njëriñ yu am solo di la wax yow mi nga xam ne da nga ko bëgg a jëfandikoo weexal bi lenn rek la mooy nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo bi lu mu néew ndax vidéo njëriñ la boo ci amee ay laaj ñu bind ko ci commentaire yi ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneeni njëriñ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf